Salam alaikum, sama gars, bienvenue sur Rap 221, la vitrine du hip-hop Galsen. MBT Ngaim sur la vitrine du hip-hop Galsen, Rap 221. Nous avons fait des cortex sur Tarum Bin, nous avons des rappeurs. Nous avons fait des rappeurs qui sont BMJ et qui sont Tajishin. Gars, dañuy ñëw commencé ci Tajishin. Tajishin ci son bu tudd Freedom. Freedom nekk ci ben extrait la ci EP Olive bi. Mu nekk ben son bi nga xamné neex na ma trop ci projet bobu non. Dañuy ñëw and ci waaw, commencé décortiquer affaire yi. Bo ñëwé ci 2 minutes 46, deuxième couplet wu Taji bi. Amna ci phase yu intéressant yu mérité ñu décortiquer ko. Taji dafa wax mu ne deug neexul ci nopp na fekk, deug neexul fu beuri ñaaw teef, deug amna njëriñ fu beuri feek, moy tul ma feegi mën nañ soppi sa trajet, da ngay tumu ranké fu fenn di bour, xol loowe ci manki ni weñ bi xuur, kali janax ci li guddi gi muur, sunu société bi mujj rapajo ndax jikko yu foo. Il faut ñu décortiquer ko. Bo ñëwé daf naan la deug neexul, deug neexul, deug amna, deug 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 fofu nonu yang fay am rim buñ nan antérim, l'antérim lañ koy woyé. Waaw, pour gaay def recherche am nañuy wax tamit assonance la, mais ku nekk ak sa deug deug man duma wéddi dara te duma deugal tamit dara, ku nekk ak sa deug deug, mais rim bi nga xamné au début de phrase lay commencé. Comme tay ji li nga am fi ay deug deuk deugu yoy nonu, boko deglo bu baakha baxna rim yi nga xamne ci au début de phrase lay nek yoy non l'antérim dañ koy woyé quoi. Kun yaangi gis fofu ne figure de style bu fa taaji utiliser ce dope, mais ñu ñew tamit ci deug deug bi quoi. Mu ne deug neexul ci nopp na fiq, lolu gaay yu bari xam nañ ko, parce que dañuy wax naan deug kan la deug dafa metti, deug metti wul quoi. Waaw, deug bu metti rek dafa fekk ñu ñoo nek na fiq quoi. Waaw, parce que ñun ñoo dem waaw ay deug bi yaq, deug du yaq quoi, deug musul yaq quoi. Kena yow yay nek na fiq rek bañ na ni li day yaq quoi, parce que deug mo ñëk mo mujj tamit. Waaw, kon nak deug mu ne deuk neexul fu bari ñaaw teef, mu ne deuk neexul fu bari ñaaw teef. Tay ji lu melni Sénégal lu fay jot di xew, des fois dang koy gis di rouss ne li est ce que Sénégal la quoi. Waaw, bo gisé genre exemple le motif, waaw ni boy di défé lool non. Waaw, parce que Sénégal buñu xamone ak Sénégal bi légui gis nañ ci changement quoi. Tay ji bo ñëwé tamit ci affaire walum souf, waaw nga gis tay ji ku am di jël soufu ba doolo bi mom ko aki moko, parce que seulement rek moko ëpp alal ak yoy non ja kum yoyu kum da ngay gis ne dëkk neexul fu bari ñaaw teef. Exemple tamit tay ji bu fekkon Amérique mo nekkon sa rêve, nga gis ñi japp noir yi di lañ ray, rêve bobu non boko gisé tay ji da nga naan ah kum dëkk fi neexul quoi. Waaw, loolu lañ wax, motax ñu ne dëkk neexul fu bari ñaaw teef. Loolu la Taji Sin di bëgg expliquer fi ne ak suñu dégg dégg ñun. Mu ne dëgg amna njëriñ, deug amna njariñ fu beuri fek. Waaw waaw, parce que deug amna njariñ fu beuri fek, parce que bu fekke da nga yomb influencer baxul quoi. Waaw, ko xamne yow lu ñew rek nga top ci tendance, bu ñew rek nga top ci nit du mel non. Nit dafa wara deug ci lu mu nek. Waaw, nit dafa ci wara deug ci lu mu nek, parce que boko bo deugul rek li Taji di waxat lu top ci phase bobu non daf ne moytul ma feegi ndax mën nañ soppi sa trajet. Bo deugul rek feegi mën nañ soppi sa trajet, bu fekkon ci lu bax nga nek te deug wo ci feegi mën nañ ñew yobula ci benen trajet bi nga xamne baxul quoi. Kun mune moytul ma fegi mun nañ soppi sa trajet. Après mune deugay tumu rangé fu fenn di bour. Waaw, deugay tumu rangé fu fenn di bour, parce que légui comme le rapport bobu waxon rek fenni len make up ko melni deug waaw, parce que légui jël nañ waaw da ngay gis ku def tor. Waaw waaw, ba paré ñu jël ko waaw, fokk ne mo yoré deug quoi, seulement parce que rek dafa am xaaliss wala seulement parce que dafa siwu yoy non yépp quoi. Kun da ngay gis ne kun dëkk bi légui waaw dëgg dafa tumu ranké quoi, dafa tumu ranké fu fenn di bour, parce que loolu la fi Taji bëgg wax, te loolu c'est malheureux, mais dëgg mom comme numu ko xewon ci ñëkk bi rek yalla yi dëgg quoi. Mu ne xol yi loowa ci manki ni weñ bi xuur, xol yi loof mo ci manki ni weñ bi xuur. Bu ne xol yi loof mo ci manki ni weñ bi xuur, waxul la loof mo namour waaw gel bi na, waxul la loof bobu non. Loof bi lan la? Yalla, yalla la. Parce que Taji il faut nga xam rappeur bi kan la. Taji Arif la quoi, lay dund maarif quoi. Waaw, xol bi loofa ci manki, te maarifa yi buñu gaay buñuy wax rek, buñuy wax loof ñu koy wax ci mahabba. Waaw, mahabba. Waaw, Arif yi deglu dinañ xam fu ñuy waxe quoi. Mahabba bobu non, mahabba bobu non ci yalla la quoi. Mu ne xol yi loofa ci manki ni weñ bi xuur, parce que bu ci yalla manké rek day melni weñ bi xuur. Parce que lutax yalla di ci manké, parce que moy wané ñu doon ay nafiq, deug dootul ñu neex,
ñu yoré ay jikko gi fo han duñ deggu ba fegi dañuy soppé ba fegi dañuy soppé suñu trajet yoy non quoi lool day lool nak moy ñuulo suñu xol yi quoi mais buñ amone yalla xamné yalla rekay deug deug rek ngay wax waaw buba deug du doon lo deug deug du doon lo xamné da fay nakari comme niko taaji waxe ci fofu non han té yalla mo waxe xaju mo ci ko asman xaju mo ci ko fofu ci montagne yoy non yépp mais xajna ci xol doom adama bi quoi waaw kun xol bobu non kun yalla mo fa wara nek quoi waaw waye nak yalla nan lay nekké ci xol bobu non nak musu ngiss docteur opérer nit ne fekk na fa yalla waye lolou tamit benen deg la quoi lolou taaji fofu non harifi lay wax ak quoi han mu ngi fay wax ak harifi waye mu ngi fay wax ak tamit ñi nga xamné peut-être waaw seen deg tamit na gaay tarbi xol bi parce que li yonent bi doon wax naan xol bi bu baxé lepp bax waye bu boné tamit lepp bax waaw amna lungu bi nga xamné bu baxé lepp bax waye bu boné lepp bon parce que xol bobu non nak bu démé ba bon day xour bu xol bi xouré lo tax taaji tégaat ci leneen mu né xéli jannah ci li guddigu mur bu xol bi boné xel bi nu wara fonctionner du fonctionner jëf yi nu wara baxé du baxé tamit motax mu né xéli jannah ci li guddigu mur suñu société bi mujjé rappa jox nda jikko yu fo parce que jikko yi day dem bu fo fi nga am fi benen nem dropping li guddigu mur han suñu société bi mujjé rapajo li guddigu mur ak rapajo gënéwon fi sombu tudon li guddigu mur ni gis fofu non ben nem dropping bu la fa taaji may kun fofu non yaay gis figure distil bu fa taaji di utiliser c'est nice c'est cool waaw kon yaay ngi dégg taaji lu la bëgg wax fofu non vraiment li doom na li nice na han son bi mu ngi freedom mu ngi démé ci YouTube bi tapé ko taaji sin freedom en ce moment mu ngi 19000 vues hein té pour man son bi mérité na ay 200000 vues hein ay 400000 vues pourquoi pas 1 million de vues parce que li société bi di dund la ak li nga xamné nit daf ko soxla parce que nit lay wax ak quoi parce que freedom bi ci nit la waaw freedom deug ci nit la quoi waaw xol yi ñu def ci love waaw ba xel yi dootun janax waaw ñu doon nit ñu deug waaw ba nit ñu deug ba paré di wax deug quoi baña nek ay nafiq baña nek ay faux freedom bobu non la taaji di wax fi ni quoi taru mbind mi nga xamné rappeur yi ñu ngi koy def quoi ñu ñew ci BMJ waaw ci benen rappeur mom tamit def na lu nice jog ben nice waral ma def this dañuy ñew ci BMJ ci son bi nga xamné mom la defone featuring ak Aslu Mbess mu tuddu pour ñu mu concerner bokku ci projet Valar Morgulous bokku na ci sama son préféré ci projet bobu nonu quoi parce que amna ci ay phases yu intéressant phase yep mérité nañu décortiquer mais dama ci tan bi quoi parce que figure du style bi da fi nek ak yoy non yep quoi BMJ mu ngi wax mu ne xaliss du deug te neubuna ay fen mu ne bës bi ngay judd ken yeneewul la dé monté bës buñ lay soulé ak sen yermandé ñi la yéné won naaj ñaanal la kër do nice naay ci côté yépp waaw métaphore la mais tamine xaliss du deug te neubuna ay fen xaliss du deug te neubuna ay fen fofu yaang fay am antithèse opposition lan motax mané lan moy antithèse opposition mu ne xaliss du deug te neubuna ay fen am nga fa deug am nga fa fen deug moy contraire fen fo gisé phrase yu mel non lool antithèse opposition la parce que deug moy contraire fen moy contraire deug waaw kun loolu am nga fa deug am nga fa fen antithèse opposition ngi nonu buñ ko jëlé ci figure bobu non buñ ko jëlé bar par bar même tamit xaliss deug neubuna ay fen métaphore la waaw mu ne bës bi ngay judd ken yeneewul la dé bës bi ngay judd ken yeneewul la dé judd dé amane nga fa tamit benen antithèse opposition judd ak dé judd mom moy contraire dé kun loolu moy antithèse opposition monté bës buñ lay souli sen yermandé ñi la yéné won naaj ñoo la ñaanal kër ñi la yéné won naaj ñoo la ñaanal kër naaj kër antithèse opposition naaj ak kër ngay am fofu non naaj moy contraire kër kon phrase bi ni c'est dope ci côté figure de style bu ko BMJ bindé nice na cool na kun dañuy jema décortiquer ko légui nak ci dégg bi lan la fa BMJ bëgg expliquer carrément légui xaliss du deug te neub na ay fen xaliss du deug lool n'est-ce pas mom moy waxu sénégalais mais sénégalais la BMJ yok fi né te day neub fen xaliss du deug te day neub fen c'est vrai parce que gis nañ tay ji nga joté ak borom ko am xaliss ba do lo joté ko am xaliss ñu dem tay ji police wala waaw wala ñu dem tay juge bi waju crom pour ko han ba koko gagner fa quoi waaw kun lolu yang kay gis quoi xaliss du deug waye tay ji neubuna ben fen bi nga xamné yow mi nga xamné ya amone deug ci ki ni ki nga xamné yalla may nako yow nga
tayi yow len mujjé jox tok bës bi ngay judd ken yénewul la dé bës bi ngay judd ken yénewul la dé bo juddé tié innocent ngentel nañ la défal nañ la lépp lu nga wara def fof ken yénewul la dé mune monté bës biñ lay soulé sen yermandé ñi la yéné won naaj ñaanal la kër waaw monté bës buñ lay soulé sen bëti yermandé ñi la yéné won naaj ñaanal la kër ba nga juddé ken yénewul la dé amo non amo dara mais ci digënté bi dem nga ba yalla may la nga commencé di am waaw parce que nit ñi buñ lay nono rek da fay fekk ne yaangi commencé am mais bu fekké ne yow amo dara yow lepp lu ngay def dañ la koy def motax BMJ indi fa ne bëss bi ngay judd quoi parce que xalé bu juddo lire xamul dara il est innocent lepp lu mu bëgg dañ ko koy def lo lepp lu mu wara def dañ ko koy def lo mu ngi melni tamit lool tamit exemple métaphore la tamit ci nit ki nga xamné tamit nek na ci société bi yalla def na yalla mayul ko ben bëss bi ben notoriété bi nga xamné ni amna ko ni koku du bëri tay di non waxuma amul non mais du bëri non wala du am non bi nga xamné dafa dangereux ba diko yéné day bobu non tamit waaw BMJ côté bobu lay bëgg waxé nak mune monté bëss buñ lay monté buñ lay soulé ji ñi ak seen bëti yermandé ñi la yéné won naaj ñaanal la kër légui nak ci procédure bobu non nga def ba avancer am non yoy non doon la xex non bëss bo démé nak bañ taggé la ñu né waaji déna waaw légui nak ñoo ñi nga xamné ñoo doon di la non ñoo nekkon sa non lo gas ñu soul yow ndox bo bëgg naan ñu tour ko lo bëgg def rek ñu yaq ko légi ñooñu ñoo lay xolé ak seen bëtt yoyu nonu té ñoom ba ngay dund ñoo la yéné woon ben naaj bi nga xamné moy loolu waaw tay ji jugé nga fi ñu ñaa parce que loolu gis nañ ko suñu société quoi gis nañ ko fi lu bëré tay ji boy dund ak ñoom boy dund mom life bi mom boy dund mom da ngay am ay non waye bo dé tamit doon num tudati waaw doon gaayu ñu ñëpp doon ku baax ki doon ku kiki loolu moy wan hypocrisie bi nga xamné amna suñu société quoi al maktoum da doon ko wax al maktoum dafa waxone mune senegal dekk bu nakade dundul la waye tamit dekk bu neexa deey la quoi waaw bo ngay dund mom waaw gaay dañ lay wax lu nekk dinañ la waaw ki dafa soof ki dafa nangam da ngay bari ay non waye bës bo deey tamit gaay gis waaw gaay ñu la yéne won na ñom ñep lay ñaanal kër quoi crise bobu non la fa BMJ wax li moy rap li rap la te li il faut ñun ñu jël ko ñu chroniqueur yi diko chronique pour gaay xamne tamit ne boy ñu ngi bind lu am jëriñ waaw boy ñu ngi bind lu intéressant tay ji lool rek mo tax jema vulgariser tamit loolu quoi parce que rap bi suñ ko jémé japp tamit ci ay pic rek critique bobu non ci man la kay def déjà dama koy def ci sama bop def ko sama mbokk chroniqueur yépp waaw mo tax ma ñew indi tay ji façon style bi ni ma ngi ñëwaat ci yenen artiste di waxaat ci ñoom tamit en tout cas c'était Galsen MBT ci rap 221 la vitrine du hip hop Galsen chaque fois di ngeen ko am semaine bu nekk di ngeen ci am ben ñu ñëw décortiquer ay yenn phase yi nga xamné c'est intéressant té baax na ñu koy jàngalé ci rap bi lu fi Tadji Chine wax lu fi BMJ wax ñom ñëpp waaw danaka waaw oustaz yi mom lañuy waraté ñëpp mom lañuy waraté tay ji buñ joxon tay ji ben professeur français waaw ci côté figure yak yoyu non peut-être mën nañu ci parce que ñun peut-être waaw mais suñ dégg may nañu ba jëm né xam tuti bay wax li ay antithèse la ak ba li ay antirime la ak yoyu non yépp tamit waaw maangi koy dama ko def rek waaw def na ko ni bu baaxé ci ñun la bu boné tamit ci ñun la waaw gërëm na gaay yépp jaajëfété ba benen yoon.